amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Bijou Ngoné moom animatrice bi daal dinay tontu Pape Cheikh Diallo mi nga xam ni fan yi weesu dégg nañu ko muy wax ni Bijou dafa jugaale mu mel ni moom animatrice bi la mu tontu moo ni Pape Cheikh wérul ndax ay fan dégg nañu ko kon mu ni dafa am dépression xel mi nekkul ci moom moo tax mu jàpp ni kon kàddu yooyu mu yëkkati ci émission boobee di quartier général da ko wax rek ndax xel mi nekkul ci moom tax na ñu bare kon doon ko reetaan ba tax na moom Bijou kon la mu ca tontu mooy ni xam ngeen bu baax ni Pape Cheikh Diallo wérul ndax ay jamono fii la génn ni xel mi kon neexul dafa dem kon tey bu taxawee kon di wax lu nu mel xam leen ni rek xel mi nekkul ci moom kàddu yooyu sax Bijou ma ngi ko yëkkati ci émission bañ ko invité woon ca kër Wally ginnaaw kon bi muy janook Abba ci la xam ne yile kàddu kon ni Pape Cheikh Diallo rek xel mi nekkul ci moom moo waral lu ko neex lay wax. footballeur bi nag di Sadio Mané moom mi nga xam ni tey jii kon lu tudd nag tout tànk bi nga xam ni am na ko ak soxnam bi di Aïssata Tamba ginnaaw ci alxamis bi ñu weesu la ñu am tout tànk nag foofee ci Arabie Saoudite jamono ji foofee la ñu dëkkee tax na sax nag moom international sénégalais bi nag ñu bari ci ay fansam kon di kontaan ci lu nu mel jaarale ko ci réseaux sociaux yi tey jii nag kon la doon amal nag ngénte li fii ci kër Massar ci Ndakaaru ci kër nijaayam bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne tukkee na ci taskatu xibaar bi di Malang Touré bu SeneNews mu ni kon tout tànk bi tuddee nañu ko Aminata Mané ginnaaw kon ñoom nag juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2024 la ko rek daal di takk jël soxna jamono jooje ñu doon waajal kon rek coup d'envoi bu CAN 2024 ca Côte d'Ivoire. Sadio Mané jamono ji nag kon rek mi ngi kontaan loolu ñeel kon tout tànk bi nga xam ni am na ko. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi. bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam. képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar